ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده جل شأنه كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر تجلياتك القدسية من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته مكي جوليتي مكي دغلوكات yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam dellu si neen ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen émission kalimatul xaq seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal ànd ak seen xarit Ahmed Samb tabarakallahu mbokk yi dañu dëgmal bis bu rëy mu di bis bi Sayyiduna Muhammad juddoo te dañu wax ne bi idami zamani wal makani ta'zumu ta'atun kada al isyan ci rëyaayu barab ak jamono ci la jaamu yàlla di rëye ci la mooy yàlla itam di rëye kon mu mel ni jëm nañu ci jamono bu rëy mu di bis bi Sayyiduna Muhammad juddu ki nga xam ne moo indi tawxiid ci àdduna ci kàttanu yàlla indi fi sécurité indi fi ak texe indi fi barke indi fi itam nga jëf-jëf ju tuuti am ci bay bu bari loolu lépp dafa feeñ ci bi mu juddoo dafa feeñ ci environnement ndax bàyye mi ngi tudd Abdallah jaamukatu yàlla bi loolu di symbole tawxiid yaayam tudd Amina loolu di symbole sécurité jigéen ji ko njëkk a nàmpal di Xalimatu Saadiya te a Saad muy firi texe loolu di symbole texe ne Sayyiduna Muhammad moo fi indi ak texe ku ànd ak moom da nga am texe àdduna ak texe àllaxira jeneen jigéen ji ko nàmpal di Thuwayba mu ngi jóge ci ak tawab bi firi yool ay gu rëy kon diine joo mën a jaamoo yàlla doo ci am ay waaye soo jaamoo yàlla ci diine ji ci Sayyidna Muhammad indi danga ci am pay bu rëy ndax inna diina inda allahi al islam moo fi indi barke ndax jànq ba ko daan fab ci kër ndeyam daan ko uuf di ko fab ba mu nelaw moo di Ummu Ayman di Baraka al Habashiya moom itam turam di symbole barke Seydina Muhammad moomu
fan yi yëpp ñu ngi waxtaanee histoire am ñu doore ko woon daaw ba ren ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla may ñu fekkee ak wér ak tal kon ñu ngi gërëm yàlla moomu di ko sant yàlla may ñu fekkee ak wér ak tal kon ñu ngi gërëm yàlla moomu di ko sant di ko ñaan ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñuy may ñu di ko def ay at yu bari ci mu ànd ak wér ak tal ak jàmmi biir ak jàmmi biti mu mel ni ñu ngi woon ci xare xandaq wala xare ahzab gis nañ itam ni yonent bi takkoo ak ni itam ni yéefir yi takkoo la ko dale ci yahudu bani nadir ba ñu jógee waaxu ndax génne bañ leen génne woon Medina ñu dem Xaybar seeni kilifa ñoo waaxu dem Makka dajeeg yéefir yu Quraysh yi ñu ànd ak giir Xatafaan war a ñëw nag fekk si yonent bi ci Medina dal ci kawam mu diisoo saxaaba ya Salmaanul Farisi wax ko ne ko nanu gas ay kanaal mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul nangu nit ñi di liggéey ci wàllu yàlla mu toog di leen seetaan daf daan liggéey ni nit ñi di liggéey moo tax lu mu masaane digle ci lu baax mu ciy jiitu ñu ne nekkoon na di gas di wàqi ak peel di tibb suuf si comme ni ko nit ñi di defee nee na ba bis sonn na ndax liggéey bu metti nee na mu suundu ci benn xeer yàlla dogal nelaw roofu ko mu nelaw Seydina Abu Bakrin radiyallahu anhu ak Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma ñoo ñëw fekk ko fi mu tëdd di nelaw ñu taxaw di ko garde ndax bëgguñu woon nit ñi yëngatu ci wetam ba déranger ko mu yeewu ndax cofeel gu ñu am ci moom ak niñ ko warmaale Seydina Abubakar taxaw fële ku ñëw mu ne la moytu wàññil sa baat ndax sang bi mooy nelaw da doon noppalu ci xeer wala faar nelaw roofu ko nee na foofu Seydina Muhammad soondu woon doon nelaw ci xeer woowu nee na jékki rek mel ni dafa tiit ne bërit daal di wax Seydina Abubakar ne ko afda'tumuni yéen kat tiitloo ngeen ma mu jóg jël nag peelam commencé gas waaye ba mu dee gas wax ne baat yi la doon wax allahumma inna al aysha ayshul axira faghfir lil ansar wal muhajira yàlla benn dund amul solo dund àlaxira rek am solo kon nag maa ngi lay ñaan njëggal ci waa lansaar yi ma jàppale ak muhajirun yi daraja yu rëy ya ëllëg ya ngay séddee say jaam yi nga gërëm yàlla nga leen ci jox lu doy sëkk mu tourné itam ñaanal yahud yi nga xam ne jóg nañu noonu ko ak yéefiri Makka yi mu ne yàlla nga leen alak ndax ñoo ma teg coono ba ma xëy tey gàddu peel di gas wax ne gas nanu kanaal yooyu lu tolloog juróom benni fan nekk nañ ci di ko gas nga xam ne kon liggéey bu metti la woon nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare xandaq yóbbu woon na ñetti soxna ñoom ñoo doon ay loo sang bi te moo di sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ak ummu salamata ak Zeynabu bintu Jahsh yeneen jigéen yi ca des yëpp daf leen yóbbu ca château ya tëj leen fa ñoom ak xale yi nga xamante ni àgguguñu ci kàttanu xeex pour aar leen ci ay wi
kon mu mel ni kon ñetti soxna yooyu ñoo nekkoon ak moom mu di sayyidatuna Aïcha ak Ummu Salama ak Zeynabu bintu Jahsh mu jël drapeau muhajirun yi mu jox ko Zayd ibnu Haritha jël drapeau lamsaar jox ko Saad ibnu Ubaada waaye am na benn yahud boo xam ne mu ngi bokkoon ci yahudu Bani Nadir mu di Hayy ibnu Akhtab moom Hayy ibnu Akhtab mi ñëw na ci Abu Sufyaan di waxtaan ak moom ndax ñoom ñaar ñëpp ay yéeféer lañu. Abu Sufyaan mooy buuru Makka di yéeféer bu mag ba. Hayy ibnu Akhtab moom mooy njiitu yahudu Bani Nadir ya nekkoon Xaybar te jógoon pour fexeel yonent bi dem waxtaan ak waa Makka. ñu ngi waxtaan ñoom ñaar Abu Sufyaan ak Hayy ibnu Akhtab mu ne ko inna qawmi Qurayda ma'akum man kat dama bëgg sama mbokk yooyu ñuy wax Bani Qurayda nekk ca Madinatul Munawwara di ay yahud dama bëgg ñu nekk say allié yow Abu Sufyaan ànd ak ñun ci xeex bi nee na te kat ñoom àggoon nañ ci juróom-ñaar téeméer ak juróom fukki soldaar nee na Abu Sufyaan ne ko kon da ngay dem Medina soo demee nga gis leen fexe ba yàq wëllëre bi dox seen diggante ak yonent bi ndax yahuutu Bani Nadir seen wëllëre ak yonent bi yàqu na yahuutu Bani Qaynuqa seen wëllëre ak yonent bi yàqu na waaye yahuutu Bani Qurayda seen wëllëre ak yonent bi yàquwul te ñooñu yëpp ay famille leen woon yu nekkoon ci biir Medina dëkkoon ak jullit ñi ñu ne bi nga xamante ni moom Hayy ibnu Akhtab jóg na jëm ci yahuutu Bani Qurayda ñëw pour waxtaan ak ñoom bi mu ñëwee ñoom gërëmuñu ak ñëwam ndax dañu wax ne Hayy ibnu Akhtab dafa nekk nit ku rëy ku bëgg njiit nit ku bëgg daraja moom daal dafa xaw a niroog Abu Jahlin ci bëgg daraja moo taxoon yahuudu Bani Qurayda sawaruñu woon ci ay mbiram waaye moom Hayy ibnu Akhtab bi mu ñëwee daje naag benn yahud bu bokk ci Bani Qurayda ñu koy wax Ghazal ibnu Samawal muy ki mu njëkk a dajeel ci yahuudu Bani Qurayda mu ne ko qad ji'tuka bima tastarihu bihi min Muhammad mu ne ko ñëw na indil leen lu nga xam ne su ngeen ci jàppee da ngeen mën a noppalu ci seen noon bi ñuy wax Muhammad ndax mu ngi dëkk ak yéen waaye seen noon la yéen rek lay bañ a gis xalaatam boobu wuute nag ne yonent bi jàppee yahud yi ndax jàppewu leen lu dul ay dëkkandoo yu baax nee na mu ne ko ngir Quraysh jóg nañu ànd ak ngir Ghatafaan ak ñun yahuutu Bani Nadir yi nekkoon Xaybar pour war a former wu benn kuréel fekk yonent bi ci Madina rey ko moo kumandal ñun nag dañoo ñëw pour ngeen jàppale ñu Ghazal ibnu Samawal ne ko yow kat indil nga ñu toroxte jamono ndax ñun dañu wëllëranteeg yonent bi ne ko duñu la noonu duñu xeex ak yow te ku la song si ci dëkk bi danañu la jàppale ñun tam ku ñu song si nga jàppale ñu loolu waxtaan nañ ko ba signé ko moo tax bëgguñu yàq wëllëre bi dox suñu digganteeg moom nee na mu bàyyi ko fa ñëw ci benn yahud bu ñuy wax Kaab ibnu Asad waaye Kaab ibnu Asad moom itam dafa wax Hayy ibnu Akhtab ne ko inna mru'un mash'um yow kat nit ku am gaaf nga ndax qad sha'amta qawmak hatta ahlaktahum yow sa gaaf gu bon gi moo yàqal say nit say mbokk ba ñu xëy alku ñu génne leen Madina yonent bi génne leen nangu seen kër ya dàq leen ñu daw
sa gaaf gu réy gi moo tax kon nag loo bëgg ñëw ci ñun pour yàq suñu digganteeg Muhammad farji anna wañeekul li ngay wut doo ko am waaye fa ma daala bihi xay xatta laana lahu wa naqada al ahd xay yi dañul di waxtaan ak moom ñuy discuter ba mujj li ñuy wax ne seytaane waxul dëgg may yàq na xalaat moom xay ji ci xalaatam yu sew te bon dem na ba yàq xalaatu dégg nga maam Kaab ibnu Asad ba laafaale ci yahudu Bani Nadir yëpp ba ñu mujj fecc wëllëre bi doxoon seen digganteeg Seydina Muhammad ñu xotti nag lettre ba ñu bindoon kayit ba ñu bindoon d'accord ci ne ñoom kat ñoo signé woon ne ñook yonent bi duñu xeex te danañu jàppalante ci biir Medina di ay dëkkandoo yuy dëkk ci jàmm ak salaam ñoom nag ñu xëy xotti seen lettre boobu sànni ko ci àll ba ne ñook yonent bi defetuñu nen waaye xalaat boobu ki leen ko roof mooy di Hayy ibn Akhtab moo tax am na xalaat yoo xam ne nit ki waru koo toog sax di ko déglu waaw dañu wax ne am na bindkat yoo xam ne lire seen livre musiba la ndax seeni xalaat drogue la waaye itam am na làmmiñ yoo xam ne kenn du leen déglu ndax seeni xalaat drogue la su la duggee rek da nga dem ba dañ lay gañe ci côté yëpp comme ni drogue di gañe nit ba def loo ko musib mu mel ni kon yahuudu Bani Qurayza xotti nanu yàq nanu wëllëre bi doxoon seen diggante ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dogal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko waxee ne ko yahuudu Bani Qurayza fecc nañu wëllëre bi doxoon seen diggante ak yow yonent bi wax bii la wax daf ne xasbuna allah wa ni'mal wakil xasbuna allah wa ni'mal wakil mooy yàlla doy nañu wéeruwaay nee na te yàlla baax na di wéeruwaay ci képp ku ko wóolu kon nag comme xotti nañu wëllëre bi doxoon suñu diggante baax na ñun wéeru nañu ci yàlla jàpp nañu ci yàlla moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabal na Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhu pour mu xool gëstu mbir mi ba xam ndax dëgg la wala déet Zubayr ibn al-Awwam nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan woowee ne yonent bu ne inna li kulli nabiyyin xawaariyan wa inna xawaariya Zubayr mu ne yonent bu nekk am nga xawaari yi nee na man nag sama xawaari yi mooy Zubayr ibn al-Awwam ñu ne jullit ñi mujj nañu jaaxle lu tax ñu jaaxle parce que noonu yi wër nañ leen ci barab bu ne ci boor bu ne gannaaw ba ñu gasee canal yi ba noppi yéeféeru Màkka yi ñëw neen kampe taxaw ànd ak yéeféeri giir Xatafaan ñu wër Medina boor bu ne wër ko penkook sow te yonent bi itam am na jàngoroy biir ndax ay dëkkandoom war nanu ko jaaxle gu rëy nag nekk ci diggante jullit ñi yàlla di ko fàttali yonent bi ne is jaa'ukum min fawqikum wa min asfala minkum mu mel ni is jaa'ukum min fawqikum moo di giir Asad ak Xatafaan ñoo féete woon yonent bi kaw bu dee wa min asfala minkum mu di giir Quraysh ak Kinaana ñoom ñëpp di ay noon fas yéene dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour fay leeruk lislaam moo taxoon ñu ne amoon na ci jullit ñi ñu doon wax sax
wax yu xaw a ñàkk teggin wax yu rafetul dara ndax jaaxle ak tabarakallahu pas-pas bu rëngi-rëngi ndax ni mbir mi demee ba dépassé leen nee na amoon na ku ñuy wax Mu'attib ibnu Qushayr ibnu Malik ibnu al-Aws al-Ansari moo wax ne yaiduna Muhammadun an nakula kunuuza Kisra wa Qaysar wa ahaduna la ya'man an yadhhaba li xaajati kon ma waadana allah wa rasuluhu illa gurura ñu ne Mu'attib mi wax na wax bu rëy wax na wax bu ñaaw ndax nee na yonent bi de bi ñuy gas kanaal yi di gas xandaq wax nañu ci xeer wa mu dóoroon te xeer wa génne woon ay étincelle mu wax ne danañu moomi Kisra ak Qaysar danañu gañe ji romain yi puissance yëpp danañ leen dominer te fu mu ne nii kenn ñemewul ñun jullit ñi kenn ñemewu cee dem ci bitig ba jënde ji fa tàngal ndax tiit ndax noon yi wër nañ fu ne kon daal dafa mel ni yonent bi lim ñu doon wax yépp dara du ci dëgg ay nari kese la ay wori kese la ma waadana allah wa rasuluhu illa gurura yàlla ak yonent bi digguñu ñu ludul ay wori kese la ñuy dikk waaye pas-pasam bu dëgërul ak ñàkk gu mu ñàkk xam kan moo di yàlla looloo tax mu wax boobu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo garantil kàddoom wax ne moom kat du wax lu dul dëgg ndax du waxantu laa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa kon lu mu wax yàlla moo ko waxlu moo tax ñu ne yàlla wax na mbir moomu nettali ko ci alquran ne wa id yaqulu almunafiquna walladina fi qulubihim maradun ma waadana allah wa rasuluhu illa gurura wa id qalat taifatun minhum ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u mu mel ni yàlla ñooñu doon wax boobu ay naafiq la leen tudde moo tax mu ne wa fàttalikul yow Muhammad is yaqulu ba muy wax ba mu dee wax almunafiquuna munafiquun yi te moo di naafiq yi nga xam ne fi qulubihim maradun seen xol ya feebaruk nifaq daf caa nekk ñoom dañu ngay wax naan maa waadana diguñu allahu yàlla wa rasuluhu ak yonentam ba illa gururan lu dul ay naxi kese mu ne wante borom bi subhanahu wa ta'ala taxaw na fas yéene jàppale yonent bi am na sax ci waxtu woowu am na ci ay naafeq yu nga xam ne nee nañ yonent bi ñun suñu kër yi daal dafa wéet bàyyi wuñ fa kenn kon nag dañoo bëgg daal nga jox ñu ndigal daal ñu dellu ci kër ga ndax gisuñu lu ñu xam am na saxaabi bu ñu wax Saad ibnu Muaaz ba mu déggee wax boobu am ñuy ñëw ci yonent bi di joxe seen ngant ne daal mënatuñoo xeex ñoom dañu bëgg yonent bi delloo leen ci kër ya ndax ñu mën a garder seen i doom ndax mbir mi wóorutul Saad ibnu Muaaz daf ne yonent bi bu leen digal bu leen wax ñu dem ndax ñii daal ay naafeq lañu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na leen ñu dem wéeru ci yàlla xam ne yàlla liy doxal lislaamam bi du nit ñi ñoo koy doxal du soldaar yu bari du ngànnaay yu bari du ay pexe waaye yàlla moo koy doxal ci xikma boppam moo tax ñu ne service su yàlla barigo la bu ñu teg ci kaw mbartal soo ci tegee sa loxo mu dem boo ci tegul sa loxo mu dem kon nag rafet ci teg ci sa loxo rek su ko defee buñ dee wax daneen wax ne bokk nga ci ñi puus barigo bi mu dem
waaye yàlla la ko sagale rek boo ca tegul woon sa loxo sax mu dem. loolu moo di service u yàlla kenn mënu koo gàllankoor. moo tax yàlla wax ne kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. bëri na kuréel bu néew ëpp doole lool kuréel bu bari waaye bi iznillah ci ndigalu yàlla ak nam-namam ak kattanam. moo tax ñu ne yàlla ne wa id qaalat taifatun minhum ya ahla yathriba la muqaama lakum farji'u wa yasta'dinu fariqun minhum annabiyya yaquluuna inna buyutana awra wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. yàlla ne yonent bi wa fàttalikul yow yonent bi id qaalat ba nga xamante ni jamono ba nga xamante ni wax na taifatun ab kuréel minhum ci nafiq yi ñu naan yaa ahla yathriba yéen waa Medina la muqaama lakum fii kat amuleen fii saxuwaay bu ngeen mën a défendre bu ngeen mën a xeexeek yéeféer yi ndax ñu leen ëpp ay lim fuuf ëpp leen ngànnaay ëpp leen lépp. kon farji'u dellu leen ci seen i njaboot dellu leen ci seen kër. ba loolu taxoon yàlla ne wa yasta'dinu am nañu doon sàkku ngant wa yasta'dinu doon na sàkku ngant fa. yàlla ne wa id qaalat taifatun minhum ya ahla yathriba la muqaama lakum farji'u wa yasta'dinu fariqun minhum annabiyya yaquluuna inna buyutana awra wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. yàlla ne yonent bi wa fàttalikul yow yonent bi id qaalat ba nga xamante ni jamono ba nga xamante ni wax na taifatun ab kuréel minhum ci nafiq yi ñu naan yaa ahla yathriba yéen waa Medina la muqaama lakum fii kat amuleen fii saxuwaay bu ngeen mën a défendre bu ngeen mën a xeexeek yéeféer yi ndax ñu leen ëpp ay lim fuuf ëpp leen ngànnaay ëpp leen lépp. kon farji'u dellu leen ci seen i njaboot dellu leen ci seen kër. ba loolu taxoon yàlla ne wa yasta'dinu am nañu doon sàkku ngant wa yasta'dinu doon na sàkku ngant fariqun ab kuréel minhum ci nafiq yi ñu ngi doon sàkku ngant loolu nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yaquluuna ñu naan ko inna buyutana awra kër ga daal kenn nekk fa dañu bëgg a dem ndax njaboot ga nangam ak nangam commencé lay waaye wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. yàlla nee na lay yooyu saxul ci seen xol daw rek la ñu bëgg ndax ay bokkat la. waaye yàlla wax na leen ne daw googu mënu leen a jariñ mënul tax ñu mucc ci dee. xeex itam taxul ñu dee man yàlla maa ko programmeel sama bopp. moo tax yàlla ne qul lan yanfa'akum al-firaaru in farartum min al-mawt aw al-qatl wa idan la tumatta'una illa qalila. yàlla ne yonent ba tey qul man dha alladi ya'simukum min allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma wala yajiduna lakum min duni illahi waliyan wala nasira. yàlla ne yonent bi qul wax leen ne leen laa yanfa'ukum du leen mën a jëriñ al-firaaru daw googu ñuy daw mënu leen a jëriñ in faratum bu fekkee ñoom ñu ngay daw minal mawti ci dee awil qatl wala rey ñu rey leen ci xare bi. nee na loolu daw googu taxul ñu mucc. waaw kon nga gis ne itam yàlla ngi wax ak yonent bi ne ko su yàlla nammee ci ñoom lu ñaaw te moo di ak dee amul kenn ku leen ca mën a ñoŋal ba lu ñaaw loolu du agsi ci ñoom. kon nag buñ dee wéeru nanu wéeru ci yàlla. waaw ndax yàlla moo leen mën a dimbali moo leen mën a jàppale ba ñu mucc ci bépp musiba buy wàcc. kon nag dem ca kër ga ak xare ñoo ci yam rek ku war a dee da ngay dee ku warta dee itam doonte da nga xuus ca fa gën a garaaw ca xare ba du tax itam nga faatu. waaye nit moom bu gëmul yàlla rek gëmul. moo tax bi nga xamante ni ñoom yéeféer yooyu yonent bi jox na leen ndigal ñu dem sallallahu alayhi wa sallam
dugg na ci biir tànt boobu ñu ko defaral tànt ba nag sayyidatuna Aïcha nekkoon na fa doon toppatoo ay mbiram wax ne na nag ci jamono yu sedd la doon na ko taalal muy jaaru moom sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jékki na jékki woo benn saxaaba bu ñuy wax Ubaad ibnu Bishr mu ne ko labbayk mu ne ko ndax am nga koo nekkal foofu mu ne ko waaw maa ngi fekk ay quelques soldats dañu taxaw pour di la garder nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mu dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan gu rëy naan allahumma adfa anna sharrahum wansurna alayhim waglibhum la yaglibuhum gayruk ndax boobu gis na ne yéefiri bi ngi wër kanaal yi wër Medina fees dell di mbooloo mu bari seeni ngànnaay bari yonent bi di ñaan gi naan allahumma yow buur idfa anna sharrahum yàlla nga ñu fegal seen ay wansurna alayhim yàlla nga ñu dimbali ci ñoom waglibhum yàlla nga leen not ndax la yaglibuhum gayruk amul kenn ku leen mën a not ku dul yow wéeru nañu ci yow nga gis ne kon loo wóolu yàlla itam ñaan ko ak jaamu yàlla la ci yow ndax yonent bi mënoon na rek jaaxaan na yàlla man la àndal tay yàlla ñaan waaye nag jamono bi mu jaaxle lay gën a ñaan ak jamono bi mu jaaxlewul fi shiddati war raxa jullit dafa war di ñaan ci jamonoy yomb ak jamonoy tartar